da ngay kàcc li nga wax du dëgg. ñaareel bi mooy Khalifa Sall bi ñuy wax ne dañ koo saaga. kan moo mës a gis ku bokk Pastef nekk ci kilifa yi wala Ousmane Sonko saaga Khalifa Sall ak Khalifa Sall cër bi ñu ko jox? mësu leen a gis kenn ku am fulla ak fayda koo xamante ne yow mii ci politique nga nekk ngay génn naan waa Pastef dañoo saaga Khalifa Sall dañ ko manqué de respect. loolu mooy manipulation te loolu également ay gàcce la, loolu amul. au contraire dinañ fàttali kan moo saaga Khalifa Sall parce que saaga mbir la moo xamante ne képp ku nekk ci politique bi waa taxawu nag ñoom moom lii may wax parce que bëgguma sox tudd tur ñoom lañu xam nañu kan mooy saagakat ci seen parti. xam nañ ko bu baax a baax koo xamante ne foo ko fekk mu toog ci wàllum politique buy kaas dara ay daggi nday la koy booleel ki koy def ñoom waa taxawu xam nañu ko. waaye ñoo ngi fàttaliku yéen a ngi fàttaliku conférence de presse bi Ousmane Sonko defoon bi liste Yewwi Askan Wi génnee mu defoon kook ñëw leeral mbir mi ba waa taxawu du jubilé naan rétablir na ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall. à l'époque biir taxaw ban kaa moo doon saaga nday Khalifa ak di créer ay compte Facebook fictif yu ñu yëg di dal ci kaw Khalifa ba Ousmane Sonko ñëw leeral lépp ñoom ñu mujjoo toog fi ñu toog ci élection législative yii passé. loolu lu fi xew la loo xamante ne bettuñu kuy saaga Khalifa Sall donc biir taxawu la nekk te ñoom xam nañu ko te moom nga xamante ne souvent moom mooy saaga Khalifa Sall waay ma wax loo xamante ne nag waa taxawu xam nañu ko. bis mu muy saaga nday waa taxawu biir këram Imam Khalifa Ndiaye mi ngi toog Abbas Fall mi ngi toog muy saaga nday ba saaga benn maire dàq ko këram maire bu bokk biir taxaw. bis boobu kan moo defoon loolu di saaga nday waa taxawu jàpp ne jàppale wuñ ko jàpp ne waa Pastef ñoo koy jàppale waaye waa taxawu jàppale wuñu ko. loolu fi la ñu fekk. ba kan moo jël également ba tey ci élection locale laay dellu cette fois-ci maanaam li tax tey mu nekk maire tey moom Barthélémy Dias ba mu bëggee dem ne day déposer ci caution wam jàpp ne waa taxawu jàppale wuñu ko day xaajale biir taxawu dem déposer ji caution kan moo ko ca génnee ku dul Ousmane Sonko moo ne ko toogal. kan moo doon bind ay message ak woo Ousmane Sonko pour que mu jàppale ci candidature am parce que jàpp na ne Khalifa Sall da koy xeex lii fi la ñu fekk. à l'époque lu ñu saagawul ñoom Khalifa Sall amut lu ñu ko daggalul amut jàpp ne Khalifa dafay xeex Bart. jàpp ne Khalifa Sall Soham Wardini lay jàppale mais nangu koo assumer moom Barth mu ciy xeex ñëw di ñaan Ousmane Sonko mu jàppal ko tànk. à l'époque Ousmane gëm la loyauté gëm ne waaj du mës a yàkkal dara Macky Sall tax mu jàppale la candidature de Barthélémy Dias parce que à l'époque nee na kenn dong moo mënoon a jàppale candidature mu jàll muy le président Ousmane Sonko et Pastef les Patriotes. résultat bi mu joxe mooy lan bi demee élection 100 000 voix de différence la ñu am diggante ak ki nga xamante ne moo jël deuxième muy Abdoulaye Diouf Sarr ci élection locale yi passé c'est parce que Pastef liggéey na ci liggéey bu rëy. beneen bi itam élection locale yi passé gis nañu locale yi le président Ousmane Sonko était candidat ci élection locale yi fële nga xamante ne moom mooy Ziguinchor mais boppam mosu koo ñor fu ne dem na fa ngir campagnal ay nit. ngir fexe ba maire yooyu localité yooyu lijjantewul kii mais candidat wu Pastef la lijjantewul kii candidat wu taxaw la lijjantewul kii candidat wu PUR la li ko ñoroon mooy candidat bi nga xamante ne moom la ñu am candidat wu Yewwi Askan Wi la te Yewwi Askan Wi dafay xeex ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall mu dem fu nekk moom taxaw fa pour ñu am li nga xamante ne moom mooy nombre de maires yi ñu am. ba jour bi nga xamante ne jour repos la
fàttaliku leen gis ngeen ay vidéo yu bari yoo xamante ne def na ko defal ko ay candidats yoo xamante ne mujj la am jot egg ci ñoom dafa ne passé toute cette journée à enregistrer des vidéos envoyé ko ñooñu pour inciter population yooyu ñu jàppale le candidat de Yewwi Askan Wi président Ousmane Sonko jaar na foofu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi kon tey bu ñu jot bu tey taxawee nga xëy di wax loo xamante ne ñun xam nañu ne moom kàcc seen mbir la mais président Ousmane Sonko ñun mosuñu koo dégg mu saaga mosuñu koo dégg mu wax bu ñaaw même en privé nag laa wax waxuma sax en public mosuñu koo dégg sax mu jëw nit loo xamante ne ba nit ki taxawee sañu ko wax kon tey bu nit génnee yàlla def la lim la def à travers des personnes dont le président Ousmane Sonko ñu bëgg gis bis bi nga xamante ne yaa ngi war a dem tribunal mu ànd ak yow ba tribunal far ñu ne affaire bi dañ ko dàq ba jour boobu yéen ñaar lañ jàppandoo te moom yoonam nekku caa dañ ko caa boole waaye jàpp ne ne yoonam a nga ca parce que xeexu opposition la xeexu askan wi la tey nag neex na ba ku ci nekk di saxi laaf naan faale wuñu kenn ak kenn mënuñoo tiital ak kenn feesul suñu bët tey neex na waaye ba ut jotee raam bu ko jaree raam nañu sukk bu ko jotee jaree sukk nañu ñaan bu ko jaree ñaan nañu ngir président Ousmane Sonko taxawal leen loolu mooy li nga xamante ni ci nu rafet nag moom lañ bëggoon a wax rek ñu xam képp koo xamante ne dem na seeti ji Macky Sall président Ousmane Sonko ne la dem fa boo demee nga sama kàddu waxulu dëgg képp koo xamante ne seeti ji nga Macky Sall président Ousmane Sonko ne la boo demee wax ko lii taxaweel nii defeel nii waxuloo dëgg xanaa kay da ngay bëgg a dem ne ko maa ngi dem mu ne la bul ma demal bul ma fa tudd wala ngay dem ne ko maa ngi dem mu ne la baax na bu dee bokkoo partem ku bokk partem moom boo demee sax boo ñëwee lijjanteetu la mi ngi ci boppam loolu mooy li nga xamante ne mooy la réalité dañoo ne woon nag duñu fa àgg waaye lii mooy li nga xamante ne moo nekk président Ousmane nag ak ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi gis ngeen sénégalais yi li waral Ousmane am li mu am ci ñoom mooy daa am lu mu yee ci ñoom loolu mu yee ci ñoom mooy dëgg ak taxaw ngir sa réew président Ousmane bu bàyyi woon tey politique Pastef existeetul te loolu du nekk parce que dañoo bëgg réew mi jaral nañu suñu bakkan ñu bëri nañ bàyyi politique bi man en premier Pastef bis bu existeetul président Ousmane Sonko bàyyi politique man defuma politique Pastef ak Ousmane Sonko laa nekkal ña sa ñëpp sama yoon nekkul ci ñoom waaye nag bu nekkee dans une coalition Pastef nekk ca président Ousmane Sonko nekk ca ñu respecté ñëpp ni ñu bokkal coalition parce que loolu mooy discipline de parti te loolu lañ mës a gëm te loolu la ñuy doxal waaye nag nit mënoo taxaw ba jour bi nga xamante ne ngal la waay jour bi ñuy teg Ousmane Sonko daan bi ñu ko teg ñu teg ko à 17h à 19h ngay jàllale ay kaddu yoo xamante ne danga koy dal ci kaw Ousmane Sonko te li ñu ko teg ñu teg ko yow nga ne góor nga te yow kooku ngeen ànd yow nga ne tu es loyal lii mooy fi réew mi toll tey waaye alhamdulilah parce que ñun homme politique wala ñun ñu nekk ci dans l'espace politique gënuñoo yeewu le peuple sénégalais sénégalais yi xam nañ ku ne yaay kan ak koo doon te fa mu gën a rafetee la ñu ko waxee duñu xuloo duñu xeex kàddu gi nag amaana sax mooy bi ci ëpp bi Pastef wala boog man bi ma mën a yëkkati dans cette affaire là parce que daf ko jarul nit ki jaru ko li tax jaru ko mooy jàpp nañu ne lañ mënoon a seq ak moom ci teraanga ci politique ba mu egg fi mu egg def nañ ko la ca des waaye bu changement amee ci kàddoog ci jikko xayrun amul problème ñun dañuy continuer suñu liggéey xeex ngir le président Ousmane Sonko nekk le candidat xeex ngir le président Ousmane Sonko nekk li nga xamante ne moom mooy le président de la République du Sénégal parce que gëm nañu ne loolu mooy li nga xamante ne moom mooy defar réew mi gëm nañu ne loolu mooy li nga xamante ne moom mooy dayoo askan wi te loolu la askan wi soxla ña ca des la ca des tey buñ demee ba ku mel ni Barthélémy Dias génn di défendre Macky Sall xam ngeen ne àddunaa ngi bëgg a tukki waaye nag politique moo ni mel waaye président Ousmane Sonko changé wul ci jikko changé wul ci xalaat changé wul ci doxalin te loolu du changé du am parce que nit ki da nga koy xam démb tey fii la mbir mi toll
ñu ne woon dinañ ci ànd ak yéen wax leen li nga xamante ne moom la ñu xalaat ci mbir mi jeex na. ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Pastef ngallaawaay ñoo ngi leen di ñaan nañu tëj chapitre boobu